ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala moom dong mi buur moo bind mbindeef yi moo dogal dogal yi moo séddale wërsëg yi te bi mu koy séddale nag bu kenn xalaat ne xamul li muy séddale ak ni mu koy séddalee dakaa séddale ci ni mu ko war a séddalee ak ni mu ko bëgg a séddalee kon lu ci waay am xamal ne sa dogalu suñu boroom la lu ci waay ñàkk dogalu suñu boroom la loolu boo ko gëmee day tax doo bàkkaar ci ut gi doo bàkkaar ci ñàkk gi moo ñu sant itam bu ñuy ut na lew na dagan na teey bu ñu koy fere nañ ko fere ci bu baax fu baax maa ngi seede buur boobu moom dong mooy buur nguuram gi bokk ak kenn Seydina Muhammad ndawam la jaamam la yàlla na ko yàlla doole xewal ak mucc ak sahaabam ginnaaw loolu maa ngi fàttali sama bopp du leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla yéen mbokk way gëm yàlla yi xër gi ngeen xër ci toppatoo seen mbiri àddina cey waaye bu ngeen xeroon lu ko ëpp ci comprendre seen diine te loolu sax moo waroon a jiitu bala nga woon a jóg song àddina nga comprendre bu baax sa diine lu mu la sant ak lu mu la tere nga doog a song àddina nga xool bu boobaa daa am àddina am diine mais boo ko safaanee mën nga am àddina mais da ngay perte diine mën nga perte sax ñaar yépp ndax loolu day tax nga gumba ci gis li nga war a gis sàggane li la war sàggane lu rafet di sonn ci lu la warul teeree sa bopp ci lu ñaaw yàlla na ci yàlla muccal loolu nag suñu borom moo ñu ko jàngal moo ne jóg leen dox ci suuf si pour ngeen jàng ndax yéen dafa mel ne da ngeen am ay xol yoo xam ne am xel nekku ci du ngeen xalaat dafa mel ne seen nopp yi du dégg waaye maa ngi leen di xamal ne dafa mel ne kon da ngeen a gumba waaye gumba leen ci ay bët parce que bët du gumba xol mooy gumba xol yi nekk ci dënn yi moo tax bu ñu lay wax doo dégg bu ñu lay digal doo dégg bu ñu lay tere doo bàyyi parce que xol ba moo gumba kon nag pour xol bi gis suñu boroom nee la jógal nga def effort nga bañ a toog ñiy def effort nag yow sama mbokk jullit bi nga xam ne fas nga yéenee aji na nga xam ne aj Màkka day waxoon nañu ñaati façon aj la yu ñett yi waxoon nañu lenn ci ay ponkam ku bëgg a détail yu gën a leer bala ngaa dem demal seeti boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne mën na koo leeral ñu leeralal la ko bala nga dem waaye nañu xam ne aji Màkka dem jaamu ji yàlla la waaye du tourisme déedéet du seeti ay dëkk de dem jaamu ji yàlla la aji Màkka sacrifice la laaj waaye demoo pour noosal sa bakken de ci ay gis-gis ci ay bërëb ak wane ne dugg naa avion dem naa dëkk sàngam du loolu de bi ngay aji kay dangaa jóg ginnaaw ba nga matalee ñeenti ponk islam mu dese la benn nga ne xaaral ma ñëw mottali benn bi may am kàntan ndax su ma demee sama islam mat ndax islam juróomi ponk la loolu rek moo la yóbbu waaye la yóbbu du caagi néeg ñépp la ñuy wax àllaaji sauf man kon dinañ ma wax àllaaji ma dem jëli àllaaji déedéet wala ajaa kon du sant ba nga fay jël moo la taxoon a dem kon na ngeen xër ci yow miy dem liñ la waxoon dañ la waxoon ne la bala nga dem Màkka na nga ko man nga ne am naa xaalis ñu ne na nga ko man nga ne wér naa ñu ne la nag taxawal nga yokk ci yeneen bi nga amee xaalis ba wér ba pare xoolal sa bopp est-ce que am nga yar am nga teggin am nga jikko ju rafet ndekete bu loolu matul da nga war a entraîner ba am ko parce que la lay xaar àndul ak àndul ak yareeduku àndul ak jikko yu ñaaw kon da ngay xaar ba sa jikko rafet fii nga entraîné ba ma ñu muñ yu bari nga doog a dem waaye su fekkee ne fii yaru woo fi say jikko baaxul boo demee itam aj ga du baax
ndax dina feeñ ci kanam lu tax aj gi du baax. xoolal ba xam mën ngaa muñ ay coono yi nag mën naa ci lim ñett yoo xam ne da lay topp booy préparer aji ba kere ngay ñibbisi. mooy coono jamono mooy temps dañ lay xaarloo ba nga sonn laata ngay tukki gis nga xaar ba nga xaar ci hangar ba ni mu mettee loolu moo lay topp. dem ci aéroport ba xaar ba sonn, dem war a dugg biis xaar ba sonn, dem war a dugg hôtel xaar ba sonn, lépp ab xaar la. xaar yooyu nag soo ko mënta muñ sa aj day yàqu parce que fa ngay nekk di werante ak xuloo ak saaga sax ñi la fi indi mbaa ñi nga xam ne danga naan defuñu li ñu war a def ndax mënoo muñ. beneen coono bi coono place la, da nga amoon sa kër am sa néeg am sa salle de bain am sa lépp nga dem nag amatoo loolu nga bokk ak i nit ngay jàmbat ak a soow ak a xuloo bu boobaa sa aj day yàqu. kon place am na problème boo xam ne laaj na muñ ndax fi nga nekk yaa ñëpp a ko bokk, néeg bi yaa ñëpp a ko bokk, salle de bain bi yaa ñëpp a ko bokk. te dina dem sax ba dootoo am salle de bain da ngay rang génn di rang ci douche bi te fa nga xam ne fa la ko ñëppay defee muy Muna ak Arafa. kon nag nga xam ne loolu bu àndul ak muñ problème am na. beneen bi mooy ndax pare nga pour mën a dëkkoo ak keneen ku dul yow, ndax foofu dafa am ay jafe-jafe. dëkkoo keneen ku dul yow mooy koo xam ne xamoo ko ci Aadama ak Awa, yéen a ngi doo a gis bés dikki tey, amaana bokku leen xeet bokku leen dëkk, ay safaan ngeen daal ci aw melokaan, ngeen daje war a bokk benn néeg bokk benn salle de bain. kooku su fekkee da nga xat xol du ngeen dund ak moom, ndax moom mën na yàq sa xol jóg nga wax ko musiba aj ga daal di yàqu. kon xoolal ba xam ndax boo dëkkee koo bokkalul bu ngeen juyoo ci ay xel ak i xalaat ak i defar ak i yàq ndax di nga ko mën a muñ am déet. nga préparer sa bopp ba mën a muñ loolu. ak ndax pare nga ci naataange bi nga nekkoon ak bànneex bi dem ci foo xam ne da ngay fënd poussière ñax. ndax kat mat ak waajal sa bopp day tax sa aj rafet, ndax yàlla moo wax ne ku aj màkk waroo wax waxi caaxaan, waroo wax waxi mbóosóor, waroo kaa wax waroo kaa jëf ci luy génneeg topp te mooy lan lu ñaaw lu diine bañ. waroo werante waroo xuloo, te condition yi ma wax nag day jur yii yépp. mën nga dajeeg itam koo xam ne waxi caaxaan la tàmm di ko wax ak yow, bu boobaa bu ci dugg. kon loolu da nga koy préparé bala ngaa dem. bi ko yàlla waxee nag daf caa alerté mu ne wax naa nag dégg ngeen li ma wax, su ngeen àggee nag lu ngeen fa def xam naa ko, lu ngeen fa wax xam naa ko, dara umpuma seen comportement. kon tasawadu waay ut leen yóbbal, mooy waajal la seen bopp. yóbbal bi gën ci yóbbal yi nag mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala. te na ngeen ma bàyyi xel yéen ñi nga xam ne am ngeen xel. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ku dem aji màkka waxoo waxi caaxaan dafoo jëfi caaxaan, waxoo waxi saay-saay dafoo jëfi saay-saay, xamal ne boo ñibbisi deseetoo benn bàkkaar, yaa ngi mel ne kuy doog a juddu ci sa wayjur sans bàkkaar. yàlla nañu ko yàlla defal. barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karim barun raufun rahim. ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom bi nga xam ne moo dimbali yonent bi sonn na lool ba ka noon yeppeegee bëgg ko faagaagal ca Madina, moom moo leen daxal boppam moom dong, mooy wàcce gelaw ci ñoom ñuy dóorante ba daw génn dëkk ba. buur bi def loolu nag ba léegi mu ngi fi. maa ngi seedal moom dong mooy buur, di seedna Seydina Muhammad jaamam la ndawam la, yàlla na ko yàlla doolu xewal ak mu ci ak saxaabaam ginnaaw loolu. yàlla day moo ne bu leen réer bu leen jaxase, ndax utal naa leen royuwaay. ngën ji royuwaay laa leen tànnal muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñan ñoo ko war a rey mooy ñi nga xam ne am nañ yaakaar ak ngëm-ngëm ne daañu daje ak seen boroom àllaaxira, ñooñu nañu roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boole tudd yàlla lu baree baree bari. moo tax yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam bi ñu bëggee aj moo ñu jàngal nu ñuy aje. moom day moo ne lu ma def da ngeen ko def, mu daal di armal, saxaaba yi ko topp armal, li ci des lépp saa bu ko defee dañ koy def.
mu labbayka wu ñu labbayka wu mu wër kaaba gi ñu wër ko mu julli maqaam Ibrahima ñu julli mu naan ca zamzam ñu naan ci zamzam naan ca zamzam nag doo ko naane comme ni ngay naane ñu bari xamuñu nuñ koy naane booy naan zamzam da ngay mel ne kuy muucu ginnaaw ba nga ñaanee ba pare ndax yonent bi moo ne zamzam lima shuriba waaye doo ñëw rek daal di koy jollu comme ni ngay naane ndox déedéet ginnaaw ga mu daal di dox Safa ak Marwa ñu dox ànd ak moom ñoom saxaaba yi mu ne nañ dem Munaa fanaani fa ñu ànd ak moom fanaani Munaa jóge Màkk ñu fanaan fa ba juróom-ñeenti fan juróom-ñeent Arafat ñu dem ànd ak moom ñu dem Arafat ba timis di jot mu ne nañ dellu Musdalifa ñu ànd ak moom mu ne bu kenn julli timis ñu ne ko fu ñu koy jullee mu ne xanaa Musdalifa bu ñu àggee julli timis ak geewe bañ ko defee ba pare for seeni jamra tëdd fa wala ñu tëdd fa ba fajar ñu for seeni jamra ñibbisiwaat Munaa jamra yi nag ñi koy matale da ngay jëkk for ñetti yoon nga jàpp ne mooy sa jamra bu jëkk nga foraat nag ñett yoo xamante ni bi daf lay dikkee ñaar fukki yoon ak benn dinañ ci ñëw ci kanam tuuti bañ jógee Musdalifa for seeni jamra dem Munaa sànni benn jamra bu mag ba mujjee da ngay tëb bu jëkk bi tëb bu ñaaree bi dem ci ñetteel ba nga sànni fa juróom-ñaar ñu daal di ànd jublu Makka dem wëri Kaaba gi tawaaful ifaada daal di yeeweeku ci aj gi commencé watu ak a dagg seeni we ñi bisiwaat Munaa fanaan fa xëy dem sànni jamra bu jëkk jamra bu ñaareel jamra bu ñetteel muy ñett yi ma waxoon muy ñaar fukk ak benn nga ñu bisiwaat Munaa fanaan fa xëyaat sànniwaat ñetti jamra yi muy ñett mu nekkaat ñaar fukk ak benn bu fekkee sa juróom-ñaar yu njëkk yi muy ñaar fukk ak juróom ñett foofu nag bu la neexee ñibbi Màkk aj gi jeex na soo fa xaaree nag ba guddi nga fanaan fa bu boobaa da ngay sànniwaat yeneen ñett muy ñaar fukk ak benn moo tax ñuy foraale ñetteelu fan ndax amaana boo fa fanaanee am loo sànnee boo xëyee waaye ku sànni ñaari fan yi mën nga dem yal na yàlla fayal ñu leen ñoom saxaaba yooyu doon gunge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin mbokk yi jamono bii ñu nekk nag yaakaar naa jot na sëkk nag ci kenn ku ne xoolaat sa bopp vérifier sa ngëm yàlla fa mu toll nga jéem koo dëgëral ba mu wóor la ne moom sa diggante ak yàlla moom dëgër na këcc nga xool ba xam li ngay def at yi yëpp ndax jëf ju rafet la mu wóor la ne jëf ji rafet na macha allah ndax li ngay wax jekk na nga xool ne jekk na ndax soo ko deful jamono bi dafa metti pour nga garder loolu garder sa gëm ak sa làmmeñ ak sa jëf ndax yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wasallam ne jamono yëngatu na ku dugg ci luy yëngatu nag boo sàggantul see bagage wadd bagage yépp mën na wadd matériellement mais bii bagage su waddee perte nga àddina perte nga àllaaxira mooy sa bagage su iman sa gëm yàlla bu waddee ñàkk nga sa jëf ju baax bu waddee ñàkk nga sa wax ju baax bu waddee ñàkk nga waxtale te jaxasoo na itam li ko waral mooy jeex na waaye bu la nee àddina jeex na mu mel ne da ngay doog a commencé mooy wane ne yow xamoo lu xew moo tax suñu borom alerte woon ñu ne ku am yaakaar ne di nga faatu di nga dekk di nga ma uysi waaye tee ngaa def lu baax bi ngay dund waay te bañ maa bokkaale ak kenn yàlla na ci yàlla dimbali àddina bii nga xam ne da ngay for di wan comme ni ginaar yi fore di sex lijjantoo lu xaraam wala lu dagan da ngaa xamul rek waaye biir bu lu xaraam dagan lu xaraam nekk du dugg àjjana mukk te ñu bari nag nañu am rek nu ñu amee baax na alal joo xam ne yow doo nga moom wax nga fas yéene lekk bàyyi ñi nga ci bokkal droit même droit ayant droit nga bëgg ko lekk bàyyi leen wala nga dem nax leen am na sax ñoo xam ne jaral na leen ñu jaay lu faux jaay lu bon pour am alal dañoo xamul rek moo tax borom bi ne ku xamoon ne di nga dajeek man di nga seet li ngay def am na benn waay bu ñëw ci Hasan Basri ne ko ñun de suñu dëkk dafa bekkoor lu ñu bay mu yàqu mu ne ko saxal ci astaghfirullah su ngeen ko defee tool yi dina naat
keneen ñëwaat ne ko man de damaa ñàkk banque naa lool fu ne dugg naa fa waaye mënu maa am dara Assane Ba Seye nekk saxal si astaghfirullah. ñetteel bi ñëw ne ko man de njaboot laa bëgg aw ma ay doom ba ma amee soxna wala borom kër ba léegi yàgg na waaye aw ma ay doom mu ne ko saxal si astaghfirullah. taalibe Assane Ba Seye nag jaaxle ndax ñett ñi bokkuñu ay jàngoro te moom benn garab la joxe muy astaghfirullah. moom tontuwul xalaatu boppam dane dañ doon jàng alxuraan yàlla nee na istaghfiru rabbakum balu leen seen boroom innahu ghafaaran mooy jéggale waa kon bu mag bi lépp lay jéggale ñépp lay jéggal te njéggal gi da koy indil preuve wane ne jéggal na la mooy yursilu samaa aleykum midraaran mooy da leen di tawal kon ki doon jàmbat bekkoor ndox mi ñëw na tawal na leen wa yumditkum bi amwaalin wa baniina ki ne woon daa ñàkk yàlla nee na dama lay jox alal ki ne woon awma doom yàlla nee na damay indi doom lii lépp nag mu ngi ko def ci ginnaaw bi ngeen jéggaloo ba pare léegi nag yokkal leen ci bonus tool yi naat na xaalis bi bari na am ngeen njaboot wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara bu ngeen demee àjjana ma dugal leen àjjana xottil leen fa ay dex yu rafet yu dàq yu àddina yi lii lépp yàlla ne maa ngi ko garantil ñal mooy ñi nga xam ne dañoo sax di ma jéggalu yal na yàlla jéggal yal na yàlla jéggal yal na yàlla jéggal soo ca paree mbaa nga sonn na amul leneen loo ciy teg lu dul xanaa nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu dul woon ak moom lii lépp du am sa nga boobu yal na yàlla julli ci moom ni mu ñu ko digale muccal ko xeewal ko ak mboolem njabootam ak mboolem ñi yàlla ma sa yónni ba yowmal xiyaam amiin yaa rabbal aalamiin yal na yàlla jubal ñu yal na yàlla saafara ñu yal na yàlla jàmmal ñu yal na yàlla leeral suñuy xol wéral suñuy yaram muccal ñu boole ñoo way mucc yi sàmm ñu sàmm suñu njaboot ci musiba yeeg balaa yeeg fitna yi ak suñu réew amiin yaa rabbal fitna yi tàkk suñu réew yàlla na ko suñu borom fay xoloo ba xeex bi yàlla na fi jóge amiin yal na yàlla dugal ci tataam ak sangeem amiin allahumma idina fi man hadayta wa afina fi man afayta واشف أمراض قلوبنا وأبداننا ونور بصائرنا ونجنا من الناجين واحمنا وأهالينا من الآفات والفتن اللهم نجنا وديارنا وبلادنا من شرور الشقاء والتخاصم والتخاذل وادخلنا في حماك وحسنك يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات